kontaan nañu waaye taf daaw ci heure bii lëmbee nga àdduna ba tey ji yaa ngi lëmbee àdduna taf nga nekk waaju simple waajoo xam ni da ngay delloo mbuum ca mboy ga tey taf li gars yi yor yëpp yow yor nga ko waaye fi nga nekk fi ma la fekkoon daaw muy néeg bi fi ma la fekkoon daaw muy ruq bi fi ma la fekkoon daaw muy lépp fa nga ni du ma bouger mètre taf lu tax loolu. waaw xam nga àdduna day dox. àdduna day dox. waaw te léegi mënoo toog nga nekkal nit mu ngi mel ne nga nekkal nit ba nga am dara rek nga bay ko. dëgg la. wala nga nekk benn bërëb. ba nga am fa dara wala bañ xam la fa rek nga toog. dëgg la. loolu moo tax bëgguma wor daal. bëggoo wor moo tax nga toog fi. waaw moo tax ma toog fi. d'accord taf suñu ñëwee si sa garabu taf gi. mu nekk garab goo xam ne danga ni ku tëlee na ñëw ma may ko loolu nga waxoon daaw mu dem essayer xool waaye ki nga xam ne dara jotu la muy dolli bu ñëwee du mat ay seconde. waaw ba tey maa ngi ci loolu xam naa mun naa am sa tey la gën a gaaw ndaxte. ay kon tey la gën a gaaw mooy maanaam. tey la gën a gaaw ndax tey amul ay ñett fan tey boo naanee garab gi rek ci saa si mun nga yëg sa bopp. da nga yëg sa bopp. waaw saa si mun nga yëg sa bopp ndaxte problème télé bi ak problème kattan bi. yëpp li si gën a bëri ci lekk yi la. ci lekk yi. waaw lekk yi moo ñu koy indi. dëgg la. lekk yi dana ko indi ñi ay problème yoo xam ne waat ñi naan man daa waxoon naa la stress. ñu ne dañuy stress. waaw daaw stress nga waxoon. waaw ñoom ñoo waxoon stress. waaw ñoom ñoo wax stress waaw nga ne du stress. déedéet xam nga nit ki mënuñ la jox soxla. ngay xalaat leneen xalaatoo ko. mënul nekk sax. déedéet man loolu mënu ma ko jàpp man daal bala maa xalaat feneen naa xalaat ki tëdd sama fekk. ba pare. waaw ma doog a loolu ay kii la rek dafa nekk loo xam ne lekk yi ñoom ñoo téye nit ñi ñoo téye seen yaram yi téye seen sidit yi jàpp ku si jàmbatu om buy métti yaa ngi jàmba ndiglu métti. te muy dëgg. waaw loolu mooy lekk yi rek moo ñu sonal. lekk yi rek moo ñu sonal waaw lekk yi bu ñu doon xool li ñuy lekk moom. xam naa télé bi dana wàññeeku. d'accord kattan bi aussi dana ñëwaat normal. dina ñëwaat kon mu nekk garab bi tey mu nekk garab boo xam ne dana am njëriñ torop ci nit ñi. muy garabu taf bi loolu mooy premier pàcc bi taf. mais tey suñu ñëwee taf ci sa jaaro yi yaa ngi def jaaro yoo xam ne mais bokkul ak sax ni ko nit ñi di defee lan mooy différence bi sa jaaro ak nit ñi. waaw xam nga jaaro yi dañu naan jaaro bi day indi alal ñu naan bii day musalaate ku si nekk nag ak jaaro bi ngay def. dëgg la. ku si nekk ak aussi xam-xam bi nga am. dëgg la. kenn ku ne nag. xam nga aussi nit ki. mënul jàng xam-xamam ñëw toog ne la lii laay defa nga ne xamul dara déedéet. dëgg la. xanaa kay yàlla suñu borom moom mooy dogal. dëgg la. ñaan tamit yàlla mooy nangu. dëgg la. loo gis rek suñu borom mooy nangu. moom mooy yow daal yow ñaan rek nga xam. ñaan rek nga xam. waaw ñaanal rek. waaye nangu bi moom nga koy bàyyi suñu borom. suñu borom moom mooy nangu mooy kii jaar yu nag ay façon la dafa am jaaru xaati am jaaru yoo xam ne dañ ci def téere. bu si nekk nag. yemul nag beneen. dëgg la. yii day am yii xaatim bi or lay doon yii xaalis lay doon. bu si ne nuñ koy bindee. am yoo xam ne nag téere rek la ñuy jël dugal foofu. dëgg la. yow mi nga xam ne yow yaa yor jaar bi. yow il faut que am tur booy yor booy xëcc. booy xëcc ci ay minutes nga doog takk sa jaar. léegi li nga xam ne yow wax nañ la tur bi boo jotee jaar bi. tur bi ngay xëcc da nga koy wér ba xëcc ko. nga ñaan li nga soxla sol sa jaar li nga si ñaan moom bu soobee yàlla da nga koy jot. da nga koy jot kon yow sa jaar noonu lay demee. waaw boo ko joxee nit ki. du nit ki day ñëw rek takk. déedéet daa am loo ko jox. daa am looy xëcc loo xam ne dañ la koy jox ne la wérdu ko. ay kii nga wérdu ko nga doon nga ñaan si suko nga takk sa jaar. ñaan doog a sax kon boobu ça veut dire que kun ko dégg ñu xam ne kon jaaro bi jaaro bu wér la. voilà jaaro bu wér la ndax ba jaaro boo xam ne buñ la ko joxee dafay ànd ak muslaay goo xam ne. voilà moom ngay wax. voilà soo ko waxee ba pare moom ngay daal di jël daal di takk si sa loxo. te soxla yi nga ci ñaan ci kàttanu borom suñu yàlla di nga ko jot. donc siy jot incha allahu rabbi. ndaxte jaar bu si ne rek. lu si gën a bëri turu Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom lañ koy liggéey. dëgg la dëgg la. léegi nag tur boobu dafa am tur yoo xam ne ci façon bi ak façon bi. léegi nag boo ko wirdoo rek. nga wirdoo li ngay wirdoo ñaan si li nga soxla. yow yaa xam muslaay nga soxla yaa xam xaalis nga soxla yow daal yow yaa xam li nga soxla. dëgg la nga sol sa jaar. dëgg la kon tey taf-taf mu nekk loolu am solo mais taf-taf nga wax ma benn garabu óom bi nga xam ni nee nga benn fan la bu ko diwee ci tànk bi. noonu nu mu demee. garabu boo amee om bu métti taf-taf ñi seen óom di métti bëri na. waaw waaye boo amee om yu métti
waaw yàlla def boo mënul ñëw nga jot ñu téléphone. waaw ñu yónnee la garab bi. ñu yónnee la ko dañ koy yóbbu. mën nañ la ko yónnee. ok buñ la ko yónnee nga duub ko sa tànk nga takk ko bayi noonu. boo yeewoo beneen oom ngay wax waaye du boobu. tata loolu li nga wax ne il faut nga répété waat ko de. waaw dafa am garab bu ñu lay jox na nga ko takk ci sa oom boo ko si takkee day xëcc métit bi. da koy rocc. waaw da koy xëcc. waaw léegi bu ko xëccee da koy fanaan xëcc ko moom bu koy xëcc da nga koy. da nga xam ne yow mi li nga takk nii sa tànk bi. waaw am na lu muy rocci. voilà am na lu muy génne ndaxte même ni muy méttee. da nga xam ne am na lu muy génne. dëgg la léegi nag boo yeewoo rek da ngay gis métti boobu day dem da ngay yeewoo rek mu arrêté. dëgg la nga xam ne bon am na lu mu xëccoon te garab gi ñu lay jox nii. boo xoolee garab bi moom day soppeeku. day soppeeku. day changé. nu muy soppeeku. garab yi. bu fekkee dafa verto. day xal. ah moo nekk nii. waaw yóotu ko. non bokkut ak bii bokkul ak bii. déedéet. ok d' accord boobu génne wu boobu génne woo ko d' accord am na da ngay nëbb yooyu. d' accord. boobu génne wu dëgg la. bii garabu kii la bii benn façon garab la boo xam ne dañ ko boole ay nen. dañ ko boole ay nen. waaw bii. garabu lan la lu muy faj. bii faju bii day ay xéewal la indi bii day ubbi. ah bi garabu xéewal la. waaw kon comme tey yow boo umoo. waaw moom lañ lay jox pour sa xam nga yaram day umu. yaram day umu kay bu bon sax. voilà boo umoo ba nga xam ne yow fi mu ne nii dañ lay sàngal du sotti. waaw dañ lay defal ci bii. mu dindi sa kumte bi raxas sa yaram bi mu set. waaw. voilà ñu mun la. ubbil ay buntu. bu la dóoree da ngay gis nit koo xam ne dana yóotu benn affaire. mu të mu dem di ñaan gaa yi di ñaan ni. waaw dañ lay jox ñaan bu baax de. waaye problème bi mooy. yow yaa umu. yaa umu. léegi nag umute boobu foog mu dañ. foog mu dañ. waaw mu dañee nag. d' accord kon léegi bu lu la gaa yi mun a jox rek. kon léegi bu umte bi dañee dafa am lu ñu rofaat. waaw bu umte mun na dañ rek nga ubbeeku sax. d' accord avant rofaat sax mun na dañ rek nga ubbeeku. nga ubbeeku kon garab bi daal. garabu dindi la. voilà moom lay gaa yi naan lu ci tal. lu ci. lu ci tal. lu ci tal. waaw moom gaa yi ñi ko xam lu ci tal la ñuy wax dañ la naan yow da nga war def ay lu ci. ay lu ci. waaw lu ci tal. loolu baatu olof la de. baatu pël la. pël la lu ci. lu ci tal. lu ci tal kon garab bi daal garabu lu ci tal la. macha allah léegi taf-taf bu ñu jógee foofu ci garabu hémorroïde bi garabu hémorroïde bi dañ jox lu garaaw nga ni garab bi boo koy naan dafay dem raxas biir bi defar ko mais da koy seeyal. waaw day seeyal hémorroïde bi. xam nga hémorroïde. dafa am ay yoo xam ne day feeñ. day feeñ. waaw am picc yoo xam ne day génn. waaw. léegi nag hémorroïde da lay seere lool. dëgg la. hémorroïde da ngay dem ba mu yàgg sa biir day am air. waaw. gis nga mun nga toog fii ay fan doo dem cabinet. dëgg la. léegi nag hémorroïde boobu boo jëlee bu ñu la joxee garabu hémorroïde bu mu mun a doon même sa ko def fekk benn picc sa biir bi. dëgg la da koy seeyal ba mu normal. léegi nag yow da koy dindi te hémorroïde bi boo ko bayee ba mu gën a yàgg day dem ba téye sa kattan. day téye sa kattan. waaw léegi nag yow kattan boobu bu ko téye nga dem di naan garabu kattan. nga naan kii garab bi ma jox baaxul fekk baax na problème mooy hémorroïde bi moo ko téye. te da nga war a kon faj hémorroïde ba pare. waaw wala nga boole leen faj. ñoom ñaar. waaw boole leen faj ñoom ñaar ñëpp. jël ñaari garab yëpp di naan hémorroïde bi di naan bii. parce que hémorroïde bi normalement dafa la war a déboucher. hémorroïde bi boo ko jëlee même garab hémorroïde boo ko jëlee comme tey nga commencé ko jëlee da ngay gis ni muy bàyyee boo jël ko nga gis ni muy bàyyee. comme arrêté. nga gis sa biir ni muy kii bi di wàccee. voilà d' accord mu ngi mel ne garabu taftal bi. nga taftal bi fekkoon tey du lekk yu ñuy lekk yi. ku si jël 3 jours. waaw dootoo jëlaat taftal. d' accord waaye mënoo jël taftal garab bu lay fekk. nga naan ko affaire bi normal. nga demaat jëlaat li koy li indiwaat jàngoro bi. jàngoro bi comprendre naa. te mënuñ ko bàyyi ndaxte ci lekk yi rek la. ci lekk yi rek la boo lekkul kii ñu ko waxee xam nga ñu ngi coow jimbo bi. waaw mais dafa mel. jimbo yi mun nga dem jënd benn xar léegi rey ko nga lekk te xar fekk dañ ko piquer. dañ ko piquer benn piquer boo xam ne day tax mu kii te piquer bi yow dose bi ñu la wax na nga ko xaar ba mu kii ñu doog a lekk yow waxoo ko ki ko jënd. te ñëw rek rey lekk ñu. lekk ne mooy comme tabaski. mooy mi ngi mel comme tabaski ak lépp. mi ngi mel comme tabaski rek gars yi dañuy rey léegi rek commencé yow lekk. commencé lekk. fekk boo ko reyee war nga xaar benn diir. te léegi du loolu sax ndax xam nga xar bi dañ ko piquer. piquer boo xam ne dañ ne kii la piqûre bi ivomène la. ndax xam nga xar mi day am appétit lekk. waaw léegi yow tey nee nañ la piqûre bi boo ko piqûree xar mi war nga toog ay ñaari fan wala ñetti fan nga doog a lekk xar bi. fekk dose bi dañ. waaye mun nañ ko piqûre tey nga dugg dara ñu nga fekk xar buñ piqûre foofu nga jënd ko indi rey ko lekk ko. fekk garab googu baaxul ci sa yaram. fekk yooyu yëpp ay feebar la yu nekk ci nit ñi rek. fekk jimbo bi la ñu yeb rek. jimbo waaw xam nga. jimbo bi la ñu yeb rek.
waaw jimbo bi dëgg la dëgg la taf-taf. voilà kon tey suñu gisee chaque jour sa waxtaan ak yow dafay leeral parce que yow da ngay bëgg tout le temps wax ci affaire bi ndam na mais taf-taf sa yére bi woon daaw ndax yaa ngi ak moom. yére baa ngi du ma ko bàyyi de yére boobu ba léegi mu ngi nii wékk. taf-taf lu tax nga gore ci loolu. waaw xam nga mooy li ma la wax rek man bëgguma. ndax da nga dem ba nee noonu lañ lay xàmmee. du ma woon te képp koo xam ne jox naa la garab. bu ma la wooxaatul rek sa numéro moo ma réer. ah kon yow da ngay nemmeeku. waaw ndaxte man bëgg naa bu ma la joxee garab rek. bëgg naa ñuy jokkoo di déggante ndaxte lii. lii bu ñu xam nga bu ñu xamante. waaw xamante bi moo ëpp. waaw yenn yi bu xaalis beeg yooyu yëpp. dëgg la gis nga moo tax bëgg naa toujours bu ma la joxee garab rek. ñuy wootante ñuy déggante ndaxte budul bii am na beneen budul bii am na. dëgg gis nga yooyu yëpp dafa am.